directrice bi nekk sa kii Créatef moom moom ma wowoon ne ma am na formation bu am buy ISET di def. Léegi moom mu yóbbu ma ci. Léegi ma ñuy dem di dem di dem ba ñu kii léegi ñuy commencé ci formation bi di ñu jàngal loo xamante ne xamuñu ko woon. Gis nañ ci daal suñu bopp léegi ñu dem ba ci kii ñu ne la bu paree bu la neexee mun nga leb pour nga dem liggéey bu la neexee tam nga bañ a leb. Léegi man ma jël sama décision ne damay leb mais décision bi ma koy jël pour leb dama waxoon ne dama ciy jënd ay machine di ñaw mais après finalement dama amaatoon ay machine benn machine laa amoon suñu kër après boobu moo jur yeneen yi léegi ñoom luñ ma financé woon moom laa ubbee mercerie bii li may jaay léegi moom kay aw ma seen fay sant naa leen tamit gërëm naa leen gis naa ci tamit sama bopp xam nga góor lu mu mun a ñaw jigéen lu mu kaa ñaw te man damaa yore doom léegi période boobu pour 21 jours damaa jëloon ñeneen góor ñuy ñaw ma fay leen ma loué leen machine bi ñu ñaw ñu pare jox ma sama xaalisu machine bi ak atelier bi bëgg naa atelier bi daal mu jur li neen mu nekk comme atelier bu mag wala xëy na ay entreprise su ma paree su ma fay li ma yor ba pare bëgg naa jëlaat lu ëpp som bi ma jëloon bëgg naa ko nag ma mun a am entreprise bu rëy ah.